jolin waa turub ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawal ko aki moo axa topp laa cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam mbokki Sénégal lu bees taak métier shop ay ensemble yu amul fenn ay design yu mucc ay adresse Yoff Tongoor côté pharmacie Abdourahmane Mbeng ku bëgg lu baax ku bëgg a sañse dawal seeti Ahmed Dieye shop ak Ahmed Dieye shop seen aaju fajona si wàllum sañse koo gémba jàpp ma ne ka sama xarit bi fu ne wër naa la ma ne ma waaye ni ma dégg seen kër moom xamante nañ nag bu fi sago dafa xal rek nag jox ma si kaay nag nii rek biir sago jox ma lépp nag xamante nañ jox ma lépp xam naa ne fi mu ne nii moom yebba ko rek nga bëgg a gis nga ko tey yebbil rek mais ba xam nga ne li ma la ko ma dox gis kay ni ma la xoolee ni man naka jékk ma xool yow Fatick am na de jox ma rek man fan yii boobu léegi dama tëdd feebar xaw may kaam xam naa leen waaw man li ma wax te gis nga mbir suñu kër gaa nga mel ni rab daal nga ne ma kër ga foo sànni mbaatam nga ma ko wan jabar di bon di jaay alsaan nga ko am ci ñàkk ni kooku moom da ngeen ko bàyyi si li mu nekk xaw man di jaay alsaan xaw ma mu mel ni kër noonu da ngeen ko wax si li mu nekkee waaw ñu la ko doyoo baa xam nga ne jëlal taf may faa bi paas dañuy ndogu jaar ne nga ndogu jaar ne ba pare mooy jàmm ci dëgg nga ba ko dañu ñu sant ñaan doy xam fa ñu njaay ndoo lay sant
Ya ka bàyyi si li mu nekkee. man comme si man sama yaay bi dawul ci kër boobu noonu boobu man sama yaay fi mu jaar. saa sama xol baa ngi buccaku sax Fatim te nga maa héberger seen kër mu dëkk si fa 2 jours lijjanti kooko. yow tey nga moo yow. ah Ndiaye Alsaan mi ëppal na de. kooku jarul la wax Ndiaye nee nga wax Alsaan. loolu demee sëñ bi. ñu dem si sëriñ si. ñu wal ma yóbbu la am naa sama paa boo xamante ni. wala yóbboo si kooku. boo xamante ni ma yow. est-ce que li ñu war a wax yëpp xajul fii. li ñu war a wax yëpp xajul fii yow ñëwal gàlle ñu toog. ba pare foog mu ay ñaan ma bëgg a wàcc mu seen gaal gi. wàccee moom naa jox ko Illa yow Illa moom ministre bu xale. kii moom ci dafay waate. moom ma yow daal. Illa moom mel ni tax. foofu jigéen ñi rek mu naan da koy jox gaal gi. Illa bu joxee Illa gaal gi di leen bu ma sax nangu loolu Fatim yow foofu yaa fay jigéen bu nag waaye ak sa yaa. da xewee ndëpp yi dañu toog na toog nga tamit na toog. Galou Ndiayenne gi gal ga teri na coli jolin waa turu ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp la cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam yàlla boo mën a pose nag waaye bàyyi naa di laaj yéen di bàyyi leen lañ la góor ñi kenn xamul ko li laay wax la loolu waay ñaareel waay laay wax pardon yaa fi kan yow yaa ñetteel wala yaa ñaareel Fatim du ma sa morom xale bu dugg ci biir bu tojagul ci bopp nen régler sa place. ngay waxoo ba dafa suñu produit. sama mbir mi Fatim du ma sa morom. Fatim régler sa bopp la man du ma sa morom man de nga régler la Fatim ko la waaye ngoon jàmm yéen la xew yaay ko lan la nga ba mu am moo lay yaay ma loolu moo la def na sa mo ñëw to amul ñaar ko le ba nga jongo ma benn Fatim Fatim ko wax nga Fatim li nga doon waaye yow mu xew won wér bi sa doom bi réew dana la ko ñaar dana la ko ñaare Fatim ka ñaare man jéeg bi man yëguma ñaar waaw man di sama yoon Fatim rek yow bàyyi ma Fatim man la boo de taxawal yow sa gémmiñ ma ko dégg sa gémmiñ ma ko dégg yaa may dugal ci wax sama yoon nekk ni ado ñaare maa ko def ci woon ba ñëw yaa ko dox ci woon yow ba ma xamee ba léegi xamaa man mi ak Ndiayenne bi xam naa ne yéen kenn du kenn ku ma si bëgg sama defar nañ jëli ko sa fiye du ñu lay bëgg sama defar nañ jëli ko ba léegi nag man lu ma ci def yaa dox woon lépp yow yaa dox ci woon yow kon pare sa jëkkër waaw yàlla tën na li gàllaaj di ma sa topp man yow commencé ni ma nekk li gàllaaj maa ko dox du ma sa topp yow pare li gàllaaj yow may ma loolu sa yoon nekkatu ci loolu dama ne pare yow Fatim nga bàyyi ma yow tey li ma lay présenté Ndiaye bi boo ko xamoon maa fi ma xeer maa fi man dara ma metti may leen ma yow fu ne taxawu naa la dimbale bu ne dimbale naa la takk bi yóbbu ma ci dara waaye nee nga ne maa ko dox moo tey naka mu ne metti yow pare pare nii rek ngeen di def du ko la waate waaye maa ngi di fi fàtto buuse ma fi meeka ku jóg a ñëw amoo ku leen may takkal na ku dul fa jóg ma ne
yow yaa may tooñ. boo ñu ma la benn yoon. yow waa yaa def taw dëkk. ay man waaye yow xew yow daal man nga ngoonoo. yow laa ngoonoo kañ. man yëguma tëj ma nga damaa ko doxi maa ko wax. yaa ki gën a yëg. yaa ki gën a yëg. yow kay fay joo. yaa ki gën a yëg. fay joo man. si koy see ji man kenn morom laa la woon nga naa man ba ba dalee sëy ba tey ñaata ak ma bokk si internet bi. yow nga la man xale bu tuuti dama la tax a daw. man daw ma faaju ma maa ngi ne faaj toog. yaa ngi doog a wax li la métti. yow kooku moom ngay dem tontu te waaye du man. yow boobu laay tontu. yow kooku doy na ay doo doy na tontu. yaa ko dox. kooku doy na ay doo doy na tontu. yaa ko dox waaye maa ngi tontu nga xam nga ko. waxuma nag waaye tey jii. man ay nit tontu nga xam kontaan. yi moom li leen di fajal ñu. voilà donc sa jëm fa may doog tey suuf naa doog suuf naa ko tey tey rek laa bég. Galou Ndiayenne, Yéen ngeen doog a Galou Ndiayenne,